wallaay ndeysaan. xam nga sa waa kër yëpp man la nu faral. waaw dëgg la ak moom kay Oumy Gueye yow la faral. Adja Oumy moom sama soppee. yow la faral Gueye Barouk Daam. Alaaji Mamadou nuyu naa la bu baax maa ngi lay dokkeel. maa ngi lay fay waaye defe naa ne Pape réew mi. fan yi daj nañu loo xam ni ci ndigalu ci mébétu yàlla tey ndax yàlla ñun ñëpp moonu moom. dëgg diis na ñu ngi ko cee sant bu baax a baax waaye bi mu tàbbee ci réew mi yëpp am na lu nu yëg baay dëgg El Hadj Papa Hann. am na lu nu yëg l'islam bi am lu mu yëg Alaaji Mamadou. waaye ki ma gën a ñeewante mu am lu mu yëg. mooy xalif général des Tidianes. Serigne Babacar Sy ibn Alaaji Mansour mu baax mi. Allahu akbar. nga xam ni Mamadou digganteem ak Serigne Pape Malick. buñ daan toog ñoom ñaar. di waxtaan di nu fàttali ci zahir seen ndaw ñoom ñaar. cofeel gi yàlla dox seen diggante. loolu taalibe yépp a koy bëggee. Allahu akbar. Mamadou taalibe li mu gën a bëgg li sedd xolu taalibe. mu gis ñaari sëriñam yu daje akolaatante. di waxtaan. di reetaan di nu nettali. loolu day bëggal taalibe. Alaaji Mamadou Serigne Babacar Mouhamadou Mansour bu dajee waan ak Serigne Pape Malick njaboot gi yëpp bëgg. Serigne Pape Malick nag day garmi. démb wax naa la ni la dafay jëmm joo xam ni yàllaa ko bindal boppam Serigne Pape Malick boo ne ko jàkk da nga koy sopp. mais Alaaji Mamadou Mbaye Serigne Pape Malick dafa yiw xoolal maanaam dafa yiw Serigne Pape Malick façon solinam ni muy soloo façon ni moo soloo moom Serigne Pape Malick dafa yiw soo yiwee bëgg lu baax boo ne ko jàkk da nga koy sopp mais di nga ko gën a sopp xam nga kañ lay doon mooy bu àddoo Allahu akbar bu àddoo di nga xam ni ku comprendre àddinaa ngi bu àddoo di nga xam ni ku xam àddinaa ngi nii nekk borom xam-xam waaye bu àddoo di nga xam ni kilifa gu am kilifaa ngi nii xam nga jekko kaw ba noppi taamu suuf Pape bul sori waaw da nga wax loo xam ne ni àddina yëpp dañu bëgg di ko dégg nan ci dal tuuti nga doog a àggale bismillah waaw Papa Sam assalaamu aleykum ci xol lay tabbi nuyoom ci xol lay tabbi gisal lii am na benn góor moom bu daan ñëw ci conférence Serigne Cheikh waaw moom bu Serigne Cheikh ne assalaamu aleykum jub na dem na ñibbi pare na ci waay dëgg la waay coy cofeel am na beneen góor goo xam ni bu Serigne Cheikh waxee ba jàpp verre bi fii ci kaw defaraat verre yi moom pare na ci conférence bi dem na ñibbi mais Serigne Pape Malick gis nga kaddu googu Alaaji Mamadou Mbaye assalaamu aleykum mu dugg ci sa biir xol nga xam ni leer gi mu jóge la mais du koy jaal njabootu Seydil Hadji Malick yëpp di ko jaal réew mi jaal ko président comme ni ñu leen ko jaalee barki démb mais Alaaji Mamadou Mbaye dama Serigne Sama Tidiane Seck ca Ceneb waaw sànq dafa am ku baax ko dugg koo xam ni kàddoom dafa fullawe koo xam ni du wax lii tey bu subaa mu wax lee nekk ku am fulla ku am personnalité waaw di nitu daara duggam sànq bégloo réew mépp mooy sëriñ As Seck sëriñ As duggam Alaaji Mamadou Mbaye dañ koy àdduna bépp lañ koy béggee borom digal wallahi waaye njabootu maam Amari Ndaak ñoom ñëpp am naqar waaye da ci am ay kilifa yu ma woo ni ma dañu bëgg nga gërëmal ñu groupe Futurs Médias dëgg la dañoo bëgg nga gërëmal ñu président Youssou Ndour dëgg la dañoo ñu xam ni bi sëriñ bi génne àddina plateau spécial yi ngeen def démb ba ci ngoon tey ngeen yendoo waat ko ba njabootu Amari Ndaak yi ne ci biir réew mi nekk bitim réew ñoom ñëpp gërëm nañu groupe Futurs Médias loolu alhamdulilah loolu nag ay kilifa ma ko wax alhamdulilah faaw ma jàllal la ko wallahi ku ci mel ni député Mandiaye Gaye moom bëgg na groupe Futurs Médias taxawaay bi nu am ci dëj bi ndeysaan waaw mboolem njabootu maam Amari Ndaak Seck bëgg nañu am mbégte da ngay am naqar ba noppi mujj kontaan ndax taxaw ba ñu lay taxaw wallaay aan ñoom bëgg nañu loolu mais njabootu Seydil Hadji Malick gi na ci biir réew bi nekk bitim réew ñoom itam bëgg nañu taxawaayu groupe Futurs Médias boobaak léegi ni ñu taxawee ci sunu demuk sang bii di Serigne Pape Malick eskay alaaji Serigne Habib Sakho bu alaaji Ibou Sakho dafa wax bërki démb bi ma woowee téléphone mu ni alxaaji Tafsir Sakho
daf ni leen alaaji Ibu ñaata at la dund ñu ni ko 83 ans. waaw mu ni man ñaata at laa am 83 ans mu ni xaaral ma jël samay bagage kon te dem ku ko doon ñu ni ko yow la eskay alaaji Mamadou Gaayaan ko te dégg loolu waay alaaji Ibrahima Sakho 83 ans la dund samedi la génn àddina daan na wax ni 40 ans amul samedi bu ma fanaanul ci tàntu Rasulullah waaye déggal lii waay waaye loolu ngay seedeel alxaaji Tafsir Sakho lu ëpp 40 ans amul samedi bu fanaanul ci tàntu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax alaaji Ibu dund 83 ans dem samedi alaaji Tafsir Sakho dund 83 ans dem samedi allahu akbar xam nga kañ la génn àddina heure bi muy génn këram moom alaaji Tafsir Sakho waxtu wi muy war a génn këram pour dem ci tàntu Rasulullah waaw waxtu woowu la génn àddina xam nga kañ lañ ko denc xam nga kañ lañ ko denc kañ lañu ko denc 5 heures moyen bu gàmmoo tàmbali 2 heures ba 5 heures moyen ne asalaamaaleykum heure boobu lañ ko denc muy jërë dégg li waay gaaw yàlla yaa ngoog yal na yàlla yokku seeni leer ndeysaan yal na yàlla kaweel seen aljanna amiin ci darajee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw alaaji Mamadou am nañu mbégte gërëm nañu la man mii kay maa gën a kontaan waaw sa taxawaay sa yitte ju kawe maa gën a nu kontaan nga lay ñaanal wér nu nga lay ñaanal gudd fan amiin amiin waaw gërëm Serigne Djili gërëm Abdoul Aziz Mbaye Mam Fama waaw ku baax taxawaayam ci télévision bi taxawaayam ci kër Seydil Hadji Malick waaw gërëm ñëpp ndokkeel ñëpp suñu directeur yi Njaga Nduur wallaahi Buuba Nduur nga xam ne bu ñuy def émission yii bu xewee ñooy ñëw toog ci régie bi billaay mi ngi ci ginnaaw de yàlla seede na ko yàlla seede Youssou Nduur yor téléphone am fu feneen toll fu yëf yi toll président Youssou Nduur waaw Birame Nduur ñoom itam amuñu seen fay ndeysaan waaw ndax kat ñun ci diine ji la ñu ne bu ñu gisoon ñu xaw a doyee dal diine ji tuuti daañu gis suñu bopp ndeysaan waaye ñun diine jii ñu nekk ñoom dañuy wan ni diine ji ngeen ne ñoo leen gën a sopp diine ji ñoo leen gën a bëgg ëttu këri diine ji waaw Sëriñ Mansour daan na wax ni as gor bi ñu la defalee teraanga nga yoori leex ne dama koo yeyoo ci baadoro la bokk erreur la dëgg la kon nu ngi leen di gërëm nu ngi leen di ñaanal ndeysaan yal na yàlla fay leen yal na yàlla barkeel leen télévision bi yàlla yëkkati ko alaaji Mamadou daal waaw jàppal ni àdduna bépp kontaan nañ ci yow alhamdulilah nu ngi gërëm Moussa du gërëm alaaji Papa Samba sama xarit ndeysaan ñaanal ko wér ñaanal ko gudd fan yàlla sàmmal ko boppam ndeysaan ci darajee rasulullahi alaaji Mamadou Bay ñaanal Serigne Maodo Sy mu Cheikh El Hadj Abdou yàlla bàyyi ko mu wér ñaanal Serigne Babacar Abdoul Aziz Serigne Mansour Abdoul Aziz ak njabootu Seydil Hadji Malick gépp xam ni alaaji Malick ay garab gi waaye ñoom njaboot yi ñooy ker yi te garab nag ker boo ca laal borom yëg ko wallahi wallahi ñun seen maam la ñu yaakaar àddina ak àllaaxira dëgg la waaye ñoom koo ci nuyu rek mu gën laa yaru waaw koo ci nuyu mu gën laa yaru wallahi waaw ku daan yëkkati kàddu sax di leen jaay yaradiku da ngay dem ba da ngay mujj rus wallahi da ngay mujj rus ci seen i kanam ndax mbaax ak tedda nga gu nekk ci njabootu Seydil Hadji Malick ndeysaan kon nu ngi leen di ñaanal wér mbaax gi ne ci ñoom tedda nga gi nekk ci ñoom yar gi nekk ci ñoom yiw gi nekk ci ñoom fonk taalibe gi nekk ci ñoom alaaji Mamadou ñu ngi leen di ñaanal yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te wér lool ci darajee rasulullahi mbay am nañu alayhi wa sallam bége nañu sunu soppe boobu di Papa Hann di ndokkeel nag bu baax a baax jigéenam bu baax boobu di soxna Aïda Ka di ndokkeel tamit soppeem ba El Hadj Makhtar Cissé dégg nañu kàddu yu rafet yi nga xam ne nii moom la ko xalifa bi wax te mu jëfe ko itam mu nekk nit ku yàlla baaxal di sëtu sëñ Abdoulaye Sow mu xaddam bu mag boobule wàlliwu ba nga xam ne nii tubaarkàlla moo nekk ca Dagana kon ñu ngi ko ñaanal yàlla sàmm ko te guddal fanam di wax ne Papa Hann moom itamit tubaarkàlla su teglee ñetti eem yooyu rek am na ñoo xam ne ñii dëgg-dëgg def nañ na gàmmu ga jeex na moom tam ñu ngi koo ñaanal yàlla na yàlla sàmm ko te tubaarkàlla dëgëral ko ba fi mag ñi àgg mu àgg fa ci barkante bi sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte nag tamit ak contentement bu mag di sargal ak di am mbégte ci sunu soppee dëgg-dëgg Moustapha Cissé Lo moom tam ñu ngi koy ziar di yeesa sunu njaal ci digganteem ak soppeem boobule ci kàddu yooyu nga xam ne nii bi mu tàbbee àddina yépp xam nañ daal ki wax nitu dëgg la te dëgg rek moo am solo moom rek la yàlla bëgg te loolu rek mooy mujj moom tam ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal jàmm lu baree bari léegi xam naa ne dañuy tàbbi rek nag seeti demaat nag ci sëriñ Cheikh Al Maktoum jàngati rek nag ndax tey dañoo nekk ci njàngaat boo xam ne bii lu mu def njàngale la dëgg-dëgg ñu jàngati nag doogu dil soit nag ci émission mag bi na biir Papa Samb maa ngi koy xuloo Pape Malick léegi ma ne ko toogal ci kaw mu ni ma bàyyil ma toog ci suuf ma ne ko ëpp naa ne sang nga mu ni ma déedéet
bàyyil ma toog ci suuf rek fële ci kër ga koy toogal ci kaw da nga sañse toogal ci kaw bopp ne bàyyil ma toog ci suuf rek mu fàttali ma bés sëñ Babacar di dem juma ñépp a ngi koy xaar ci buntu kër gi sollu na ba noppi nekkee dafa am benn gunóor bu ñuy takk buum di ko def ni muy naaw nekk pap daf ci am benn mu dugg ci suufu lal bi mu wax ko góor gi sëgg di ko seetal ñu ne ko waxtu waa ngee paase di mu ne gunóor bi laa gisul xaw ma naka lañ ko tuddeeti gunóor yu rafet yooyu ngalle waaw kay waaw ngalle waaw moo anamu man gisatuma ko fen wallaay ndeysaan tabarkalla daayira bi sëriñ Babacar ko moom waaye sëriñ Moustapha la leen booleel sëriñ Moustapha benn patron la fi am mooy Pape Malick waaw Pape Malick itam tabarkalla benn taalibe la fi am mooy man pexe amul maa ngi koy xuloog Pape Malick léegi ma ne ko ndeysaan defe naa ne àddina yëpp bég nañu kontaan nañu waaye nag di ndokkeel nag sunu soppee tamit sunu xarit El Hadj Makhtar Diaw bu Adja Binta Sarr doomu Ndar bu mag ba ca Ndar di ndokkeel tamit Abdou Aziz Ngom mu Alaaji Mor Ngom moom tamit tubaarkàlla doomu Ndar bu mag boobule nga xam ne moom ak Pape Malick daaw nu tàggalikoo moom tamit tubaarkàlla ñu ngi koy jàll soppeem boobule waaye defe naa am na islamologue bu mag bu nekk ci ligne bi ñun ñëpp nañ ko bokk taataan asalaamaaleykum Alaaji Saliou Dia. aleykum salaam wa rahmatullah. waaw baal ma wàññi télé bi tuuti papa kii nag dugg bu Nations Frères Unis masaana daje mooy nekk ca bopp ba di leen wax yàlla ne kii dugg léegi moom lañ daan wax saaxu de kii nekk ci ligne bi bu xiifulu Ndakaaru la su masaana woote ci tànt yu mag yi fii ci Cap-Vert moom rek ngay dégg muy jaabante di wax kan mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Alaaji Saliou Dia Alaaji Saliou Dia ñu ngi lay jox kàddu gi bismillah. asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulilahi. ñu sant suñu borom jalla jalaaluhu. julli ci sunu ku tedd ki. ndeysaan. sunu sang bi. Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. di leen nuyu. di la fay ñu ngi laa fay. di ci teg inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mu tekki ne sunu borom jalla jalaaluhu moo bind moomal nu boppam moomal nu xormaam te ci moom la ñuy dellu ëllëg. ñu laltaaye ko kàddug njaal ci ki fi ku baax ki fi bàyyi ko di sëriñ Papa Malick Sy ñu ñaan borom bi jàlla wa ala yàlla gërëm jëfam amiin allahumma ànd ak yërmande
ak njëgal cey naka noonu xalifa mu tedd ba ca ne ba suñu mbokku bopp ma jaale ko itam ci famille bi mboole seen waaye jaarale sama njaal ci Serigne Diop mu baax mi ñuy tudd boobu ba léegi ne di ko jaal xalifa bu tedd ba sëñ Cheikh Tidiane Seck borom alquran li ci teg itam sunu magu daara muy Alaaji Tafsir Saaxo waaye di ci teg itam borom mbaax nga xam ne baax na jëf ju baax ba tey ba xëy wuy ji boromam muy Alaaji Masamba Mbeng ak ñeneen nag ñoo xam ne bàyyi ko nañu fii ci fan yu gàtt yi ci ay boroomi mbaax ak ay boroomi wàccuwaay nañ ma nangu ñaan yal na boroom bi boole seen jéggal ak yërmaane ca seen tëraayi barsax ak ñu fekk ñëpp ak ña leen di fekk ilaa yawmil qiyaamati amin allahumma amin dëgg la ku fi bàyyi ko ku fi jógee dinañu la waxal lu rafet sëñ Garmi waaye fekk na loolu njàngalem yonent bi la moo nu ko fi bàyyil moo ne uzkuru mahaasina mawtaakum waaw tudd leen fàttaliku leen waxtaane leen baaxi seen way jiitu ya waaye nag nga jóge fi ñu waxal la ay lu baax lu ne te fekk jiitaloo ci sa bopp ci sa dund bi nga fi nekkee kooku mbaax ba kooku nit ñi la baaxu nit ñi la ci yéene la yiw sa borom waaye bokkul ak nag nga jóge fi te lañu la waxal ci ay xeeti mbaax yëpp yow yaa ci jiitu sa bopp bu boobaa ñaari tawfiq ngay am bismillah moom lu dal ci ki fi bàyyi ko muy ñi ma tudd rawatina Papa Malick Sy ndeysaan bismillah wa amaa nag suñu ma laajoon ci tënk ne ma Serigne Papa Malick Sy yaa raxam tontu boo ñu ci mën a jox muy bu gàtt te tegtale ni nga ko dégge diiru dundam ban baat lay doon kon lii lay wax bu ko def suñu borom damay wax ni borom xol bu mucc ayib dem na loolu lay tontu Papa Malick moo doon kan mu ne mooy borom xol bu mucc ayib mucc ayib mucc ci kañaan noonu la meloon bismillah mucc ci soxor mucc ci ñàkk dëggu mucc ci dagg kóllëre wala yàq kóllëre waaw ci ay digaaleem ak jëflanteem waaye itam mucc ci seede ci lu dul dëgg moom noonu la meloon allahu akbar kon moom alors seet naa ahadis yi ba napp benn ne jaadu na ma askanal ko ci moom ku tedd ki noon na sallallahu alayhi wa sallama inna lil xasanaati diyaan fil wajhi waaw wa nuuran fil qalbi wa saatan fi rizqi wa quwwatan fil badani wa mahabbatan fi qulubi nnaasi ajmain mu tekki ne nit ki maanaam doomu aadama bi su takkoo mbaax su takkoo mbaaxu rafetal waaw la koy mandargaal ci moom ci nit ñi juróomi yëf la bi ci jëkk mooy penkate xar kanamam waaw penkate xar kanamam te Pape Malick Sy ku ko mës a xool xam ne am na mbaaxu penkate xar kanamam ku souriant wax naa dëgg am na mbaaxu penkate xar kanam te loolu jàpp naa ci seede xalifa bu tedd bi sëñ Babacar Sy Mansour yal na ko borom bi sakkanal mu gën fee yàgg te gën a wér yow ànd koog mboolem këri diine yëpp ñu fi tooge tey seeni wiraasa waaye moom yàlla sunu borom yàggal ko fi may ko wér te mottali ay niseram ci kër gi bi max di fadlillahi wa juudihi bi wasilati saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñi mu tooge tey seen toogaay di ko ñaareel mooy moom Pape Malick
dafa am lu ñoo tudde laa biiru biir xol waaw laa biiru biir xol booba ko ñaareel laa biiru biir xol bi ko ñetteel mooy barke bu yaatoo yaatu ci wërsëg foo fekk boroom xol bu rafet ñaar yi ma lim ba agsi ci bu ñetteel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yeyoo na ko yeyoo na ku ko xool gis ci moom penkate xar kanam bu laab yeyoo na ku ko xool yëge ci alors biir li ñoo tudde biir xol bu laa biir di ko ñetteel mooy wërsëgam day barkeel wërsëgam day barkeel lu mu yor day barkeel lu tax parce que xol baa mucc ayib xol baa rafet wallahi di ko ñeenteel day ànd ak lu ñoo tudde doole kattan day ànd ak lu ñoo tudde doole kattan sa yaram wa lu ko may xol bu rafet di ko juróomeel li ñoo tudde bayre ñii di ko wute ci cangaay ak ñaan dëggi bayre mooy nga rafet xol nit ñëpp dañu lay bëgg ngir sa xol bu rafet loolooy bayre gën a matale bismillah man nag ma tëj wax ne li ma takkee woon ak moom ëpp na juróom benn fukki at ndax booba ndaw lañu ndaw ngeen te ki ma takkee ak moom mooy ku baax ku tedd ka almaktoum Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu kër gi nga yaroo fi bokkul ak kër gi ñu yare la fi yaroo ci kër gi mën ngaa boole yaroo ci kër gi ak mel neneen waaye bu fekkee ne dañu la yare ci kër gi pas-pasu yaru kër gi moo lay topp sama buntu nag ci kër gi mooy sëñ Maxtaar Baabu bu Cheikh al Khalifa loolu la tax Serigne Cheikh tellement takke avant indépendance ba début indépendance ma Pape Malick Sy mu takke ñu ci diggaale bu wér ba ma daan ànd ak moom kër Papa Mbaye Diagne Ndegey ànd naa ak moom kër Papa Yaxya Diop ànd naa ak moom groupe cosaan presqu'île du Cap-Vert ak fu ne ci Ndakaaru ki ñu daan wommat di ñu yóbbu ci otoom mooy militaire bu baax ba ñu di ko wax Maurice Fall loolu moo ma takkeeg moom xaw ma ko nit ba mu jeex waaye nit ki mën ngaa yàgg ak moom takk ci moom jikko joo ko mën a seedal ma wax ne ku ma laajoon Papa Malick Sy mooy kan dama naan booy borom xol bu mucc ayib dem na mais wax nag ni daaneel sama kaddu waaw sëñ Baykat mi wax ne waaw dafa am benn xakim bu dégg diine dégg àddina lu tax dafay tukki bu mu fonk ba wàcc ci ab dëkk waaw fekk dëkk ba di ab gent kenn dëkkatu fa te mu ngi noon dëkk ba daan ànd ak ngawar ga ndaanaan ya di wàcc ci dëkk ba dafa daboo seen bànneexi bakken ak seen càkkutee fi bëgg-bëggi bopp tey mu ñëw ca dëkk ba fekk dëkk ba di ruin kenn dëkkatu fa mu jaaxle lool ak na dëkk ba xumbe woon waaw mu jaaxle te bëgg na ku ko gàgganti foofa nag yëgula yëg ba am benn jëmm bu taxaw ci kanamam waaw ne ko yow mbokk mi lan nga bëgg mu ne ko dama gàkk ci dëkk bi ak ñi ko dëkke woon ma xool sama penku gisuma kenn ma xool sowu gisuma kenn ma xool ndeyjoor ak càmmiñ gisuma kenn picc yaa ngi sab ci kaw garab yi ndund ci biir suuf yaa ngi suleeku ci pax yi xorondom yaa ngi yéeg ak di wàcc ci seen tund ya awma ku ma waxal ak ñi dëkk bi xumbe woon looloy sama gàpp looloy sama gàkkat waaw saaltu daara tuxiruni anil ahbaabi ma faalu fa qaalat lii aqaama alqawmu ayaaman wa qad raxalu wa qultu fa ayna atlubuhum fa ayu manazilin nazalu fa qaalat fi lqubuuri sawu rahinan lilladi faalu waaw ana ñu dëkkoon fii mooy sama gàkk mu ne ko ñu dëkkoon fii dañu toxu mu ne ko xamal ma fan la ñu toxu ma fekk leen mu ne ko ñoom kat jóge nañu te sori ñoo tëdd ne la ci sëg ya jóge noo
seen jëf yi ñu nekke woon ci àddina. allahu akbar. waa jënd dënd boobu yooyu naa gannaaw fii la àddina di mu jékku ne ku yabu tënk sa dund ci li ko fi jar mu ñaar fonk sa diine ci sellal ak sax ci lu baax foo mën a toll moom xamoon na loolu ba ca la nekke ba xëy muy ji boromam yal na borom bi may ko aljanna ak ñëw fekk ñëpp te ñu fi des sunu borom sakkanal leen loolu li jàmm ak kaaraange ci Sénégal mbas bi sunu borom jëleel ñu ko fi inna allaha ala kulli shay'in qadir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. man daal Alaaji Saliou. waaw. ginnaaw bu lépp rombee li nu lay ñaan. il faut nga am jataay boo xam ne bile. da nga koy def fii ci sa télévision rakk jile di TFM ndax àddina yépp bëgg nañu la dégg kàddu gi ni mu jekkee bu nu la fekkoon ci plateau bi ngay dox dina nekk loo xam ne lii àddina yépp dinañ xam ni kii li muy wax daf ko maîtriser ba pare tubaarkàlla te mu tënk mu nekk lu mu xam ba pare itam kaveer gii nu nekk tubaarkàlla amul lu la fump déedéet ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci Mbay Camara Sega Baas ci Alaaji Mbay Jóob Fari Mbay ak tant d'autres ñi nga xam ne ñii ñoo nekkoon fii ci Cap-Vert te nga séqanteeg ñoom lu baax rawatina Alaaji Maas Mbay mi nga xam tam ñu ngi la koy jaal nga xam ne sa soppee sa xarita sa lépp di la loolu daal dëgg technicien bi mayu ma jàmm benn yoon ne ma Amadou Bay Garmi kii wax kan la ma ne ko daal dëgg góor gu yàlla baaxal la waaye incha allah dinañu fexe ba mu tàbbi si am fi émission boo xam ne da koy waxtaane àddina yëpp mën ci kontaan ndax loolu waxuma la Cap-Vert waaye àddina yëpp dinañ ci bokk dëgg kontaan dëgg Alaaji Saliou kontaan naa ci yow de di la ñaanal jàmm nag di la wax ne yàlla mi mën a sàmb yàlla nanu la yàlla sàmbal. amiin waay yàqu. waaw bég nañu loolu kontaan nañu. jërëjëf ñun ma sama jarbaat baax yu suñu. waaw moom sa jarbaata loolu la yàlla dogal. waaw jërëjëf Dia ndeysaan kooku mooy Alaaji Saliou Dia mu baax mi nga xam ne macha allah su ma saana tàbb ci Sorano ca wetu Alaaji Maas Mbeng ca wetu sunu baay bu baax boobu tamit tubaarkàlla nga xam ne moom tam kenn du tudd nitu Cap-Vert yu baax te doo ko ci boole di Ablaye Makhtar Diop wala tamit grand sëriñ di wax ne tamit ca teewaayu dëgg-dëgg Alaaji Bassirou Diagne grand sëriñ de Dakar su ma saana teew su faram fàcce àddina yëpp dañuy kontaan maa ngi cee ndokkee nag sama jigéenu bopp le député du Cap-Vert Alaaji Adjaratou Marie Pierre Paye moom tam di ko ñaanal jàmm di ndokkeel tam honorable député Ndiagne Diop le député bu francophonie ma nga xam ne tubaarkàlla moo ne ca Bambilor moom tamit nee na am na mbégte di joxo njaalam tam ci xalifa bu tedd bi léegi nag dañuy dellu rek nag seeti tabit ci beneen élément boo xam ne bii sunu sang bi rek la noo dellu mu jàngale tun rek nu doog a dellu sotti waxtaan wi Nabir ma demal ma Touba ma dem Touba fekk fa Serigne Abdoulaye bi ma añee ba noppi bi ma dalaloon mu ñëw seet si ma keroog mu laaj ma lu bari laaj ma sëñ Moustapha Sy mii seen tawu bàyyi ñaata at la am ma ni ko sa seex la mu ni ma sëñ Mansour ñaata at la am ma wax ko mu ni ma sëñ Cheikh ñaata at la am ma wax ko ma ni ko sëñ Cheikh ak sëñ Mansour ñoo maase ay seex la mu laaj ma sëñ Abdou ñaata at la am ma wax ko mu ni ma man de leen rek laa leen di sant mooy ngeen yokk muñ mu ni ndax ñi ngeen donn ñaar rek lañu fi bàyyi muñ ak sag mu ni ma sag boo xam ne nag yàlla ci dugal loxo mu ni ma ba tax na bu leen ñàkk yaakaar mukk ndax leeru maam yi mu ni ma te ngeen ñome nag coono mu ni ma yàlla du leen teg fitna mu ni ma fitna ki yàlla seetaan moo koy am waaye coono nag yàlla teggi lu ko yonent yi teggi lu ko awliyaa yi ba tabaarakallaahu bi may dugg léegi maa ngi wax ni kër gi miin na ndax sëñ Moussa Bachir da jékki-jékki rek yónnee ne wax leen Pape Malick mu wuy si ma ma ñëw wuy si ko mu wax ak man li muy wax ak man ma dem wax ak sëñ Cheikh fa tabaarakallaahu jox na ma mbubbam ni ma denc ko souvenir sëñ Abdoul Ahad jox na ma mbubbam ni ma denc ko souvenir Cheikh Mourtada keroog ba nuy inauguré mausolée bu Maam Jaara maag moom ca Poroxaan jox na mu mbubbam ni ma denc ko souvenir
tabaarakallahu yooyu yëpp yàlla def mu nekk suñu diggante ñu bokk ndono bokk yaakaar te di ñaan yàlla rek ci mbaaxam ak kàttanam ak mën-mënam yéen du diis. ndeysaan kàddu yooyu doy na sëkk ndax ñoom ñoo bokk ndono wax na dëgg de ñoo bokk maam maaram ñoo bokk lépp ñoom seen bopp ñoo dogoo ci dëgg ci benn pays boo xam ne bii sang yu tedd yooyu le ñoo leen meññ waaye nag ñu rafetal ko rafet ba ànd ba rafet lool. moo tax bi mu jógee seeti ki nga xam ne kii mooy sëñ Mountakha mu Cheikh Al Bachir mu Xaadimu Rasul mi xalif général des Mourides saafonte ba bari lool ànd ba rafet lool mu nekk nag àndu mbokk nekk àndu deret waaye nag li gën a fort mooy àndu diine ak l'islam loolu yëpp feeñ ca jataay bu mag boobule. ñu ndokkeel ca sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne mooy porte parole nga xam ne moom itamit boo ko séenee muy dox bu ko laaj ci looy dox ci ndigalu xalifa bi rek ci la nekk bëgg réew mi yëpp am jàmm bëgg jullit yi ànd bokk ndey bokk baay na sëñ Sidi Maxtaar daan def dëgg-dëgg ne bëggul dégg ñaari kor yi bëggul dégg ñaari julli moom itamit ci loolu rek lay dox moom tamit ñu ngi ko ñaanal yàlla sàmm ko te dëgëral ko waaye du ñu sori am na jigéen ju yiw ju baax ku bëgg diine waaye nag am nag diggante boo xam ne bile am na ko digganteem ak Pape Malick sunu sang bu tedd boobule moom tamit di Innocence Tab Ndiaye moom tamit nu jël ko Innocence Tab ñu ngi lay ziar madame la présidente salaamaaleykum. maaleykum salaam. aji ñu ngi lay ndokkeel di la ziar di la jox sa wàccuwaay. gar mi maa ngi lay fay bu baax. ndeysaan. di la gërëm. di la sant ci liggéey bu rafet bi nga xam ne TFM mu ngi koy def. alhamdulilah. Sénégal moom. moment yu mel nii dafa baax. dëgg la. ñuy teg ay waxtaan yoo xam ne. nit ñi dinañ ci jàng lu bëri. ndeysaan ndeysaan. ki nga xam ne Sénégal ñàkk na ko tey. defe naa ne. ñetti fan yii moom. ku ko xamul gën na koo xam. wallahi ci lu wér. boo ko xamoon sax jàng nga ci moom tey loo xam ne. xëy na xamoo ko woon. ci lu wér. parce que ñi dugg ci émission bi. waxal nañ ko loo xam ne. wax dëgg boo ko xamee tuuti rek xam na ne nit ko moom la. wallahi ci lu wér Malick Sy la. ndeysaan. kon nag dañuy jaale. ñu sant yàlla ba pare. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan. ñaan ki fi jóge. yal na yàlla yokk leeram. amin allahumma amin amin allahumma amin. yal na yàlla yokk leeram. taas ñu ci barkeem. man nag ku ma xam wax dëgg dugg ci émission bi sax waaye sama xol dafa féer bi mbir mi amee plateau bi ngeen njëkk a def. ndeysaan. yow gar mi xam nga woon naa la ba sonn. est-ce que seetal lii. boobu. ku baax ki honorable député Cissé Lo wallahi. moo naroon intervenir. parce que mbir mi bett na bette boo xam ne. Sénégal yëpp ñoo yëg. wallahi wallahi wallahi. demu Pape Malick. ndeysaan. tombe ak li fi am yëpp. di jaale Sénégal ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck. ndeysaan. bu Thiénaba. lii nag dafay am lu muy indi. lu muy indi wallahi wallahi wallahi. saa su ne ñu ne dañu delloo si suñu xel. ci yàlla. delloo si suñu xol yëpp. ndeysaan. jaamu suñu borom. dëgg la. parce que contexte bi. mbas mi fi am. ñu baax ñii. ñoo xam ne Sénégal bu lëndëmee si ñoom la ñuy tourné. wallahi ci lu wér. waaye sant yàlla. sant yàlla Ndiaye. bi nga xam ne. nit ñi xam nañ leen doon leen fréquenté di dem si ñoom. ndeysaan. bi ñu waxtaanee dama la ne man li ma boole ak Tiwaawan. waaw. bu ma ko waxee sax ñu bëri dina leen jéem. cey est-ce que. waaye tey fa ma wax ko. foog nga wax ko wallahi ndeysaan. ndax Pape Malick bu may mujjee gisee moom. bu weesee keroog bi ñu tasee si levée du corps yaay Aminata Touré. ma koy jaalewaat suñu yaay ju baax taan na fi taw. ndeysaan. koo xam ne moo ñu yar fii si Liberté 5. est-ce que. ndax man sama kër papa. ak kër maam Abdou Aziz ñoo dende fii si Liberté 5. mu yaru mate yiw.
li ma ko mujjee defal nag sama yaay daf ko daan defal maam Abdou Aziz. dama daan yéen bool. bu koor jotaan sama yaay toggal maam Abdou Aziz ma dem ci këram. boobu maa ngi xale bu tuuti. est-ce que. ñoom Nafi si. ñoom Faat si. ñoom boobu lañ ma xam. ndeysaan. te sama papa 1974 ci fàttaliku la am kër Liberté 5. Liberté 5 est-ce que. ñu dëkk fa. ak madame le ministre Sophie Gladima. ak Tata Clo. ñu nekk ci bopp kañ bi wetu clinique Ra bi ñun ñu nekk ci beneen cat bi. boobu laa dugg ci famille. sëñ Babacar Si. maam Abdou Aziz. yal na yàlla yokk leeram. bu daan fëgal di dem dam daw ñoo taxaw si ne ko ñaanal ma. ndeysaan. damay waajur ay catholique lañ. waaye dama daan dugg jaxasoo xale yi di jàng alxuraan. allahu akbar te boobu tuub xewagul. waaw. loolu di dox. waaw. sëñ Mansour Si borom daara ji. sama papa ju baax ji. ñëw dugal ma ci lislaam. est-ce que. lu am si turandoo. àdduna di dox. sëñ Abdul Aziz Si Alamin. waaw. kooku nag. moo waxee si moom rek defe naa wax ji du yegg. ndeysaan. ñoom nañ ma doomoo bugguma. bëgg leen. allahu akbar. bi Alamin nelawee. Sëriñ Cheikh. Pape Malick jël ma taf ma si bopp. ndeysaan. bi xalifa général toogee si xalaaf ma jaaxle téléphoné. mu boole ma ak doomam sëñ Moustapha. ndeysaan. loolu famille la. mais dafa am beneen fànn boo xam ne. liggéey bi ma Macky Sall jox. dama leen si boole si toutes les familles religieuses du Sénégal. est-ce que. ñu ne dialogue bi. ku xam rôle boo xam ne chef religieux yi moom lañu joué Sénégal. faw lu ñuy dox rek ci médiation sociale ñu boole leen si. c'est important. ñu dem Touba. je vais faire Sidi Maxtaar dana yàlla yokk leer. amiin allahumma amiin. dem ci waawoon. fekk fa Alamin. dem Yoff laa yéen. dem Pire. boobu gis nga de lépp dañ koy nettali. ndeysaan. Sëriñ Moustapha Cissé bu Pire. ndeysaan. ñooñu ñëpp tey dem abbé cardinal Benjamin Ndiaye. est-ce que. au conseil am na film boo xam ne kilifa yii yëpp ñoo nañ ci ne. ndeysaan. waa au conseil. dañoo am naqar bu day ni ma wooyee vice président yi dañ ma naan président. jàllal ñu Sénégal. jàllal ñu président Macky Sall. jàllal ñu Marème Faye Sall parce que ñëpp xam nañ ni ñu meloon ci tiraxat. wallaahi tarixa bi. ndeysaan. Alaaji Gàmbi. dañ naan le Sénégal est face à lui-même à son avenir. Sénégal am na lu ñu yàlla baaxe. wallahi Njaay. lu baax liñ fi wax tey lépp. may jaale. sama xarit sama mag. président Madické Niang. ndeysaan. ku ko xam tamit li nga wax ci moom rek la ku baax la. wallahi ku baax la wallahi. man liggéey boole ma ak moom. fi ñu jëm nag. dafa laaj ñu taxaw. gëm suñu bopp. waaw. xam ne kii li mu fi bàyyi. moom liggéey na ba pare. wallahi. tey ku gis diggante démb. barke démb. ak tey. këram gii tey fa laa yendu. ndeysaan. parce que man damay boole famille. bëgg a boole institution xam nga day daal di métti. day métti wallahi Njaay.
parce que loo bokk munoo taxawee ne ne ndeysaan waaye maa ngi jaale président de la république ak ministre d'état parce que moom xam naa taxawaayam ci famille bi wallahi ndeysaan ndax damay waxtaan lu boo ak moom lu bëri ci wàllu Tiwaawan ndeysaan bu mu fay mucc ci koor gi la wallahi Njaay may def li sama yaay doon def waaw di ko yóbbu ndogu ndeysaan maa ko yóbbul sama bopp ndeysaan dem fii soxnaam maa ngi koy jaal gis naa ko tey wallahi mbas gis ay njabootam wallahi Njaay ñu waxtaan waaw waaye daa nekk fi mu noppali ko waaw ak li ñu doon waxtaanee presque dafa tombé muy wàllu njàngale mi est-ce que mu doon ma laaj école ni ñuy def bu ubbi ndeysaan ci situation Covid 19 bi waaye seetal lii waay est-ce que waa xoolal ni mu tombé yàlla defal ñu si ndam alhamdulilah sant yàlla deuxième rentrée bi sant yàlla la sant yàlla parce que ñun dañu defoon famille religieuse bu nekk ñu am koo xam ne moom la ñuy mën a waxal waaw ndax booy fàttaliku ci grève bu metti éducation bi ci la xalif toog ci xilaafa bi waaw ma woote mu ne ma lu ma bëgg a wax naa ko wax ak toom sëñ Moustapha ndeysaan mu waxtaan ak sëñ Moustapha mu ne ma sam papa kat dellu si na ne ma da ngay gis Pape Malick Sy seetal lii est-ce que bu ma ko woowee jaar ci ku baax ki sëriñ Babacar Cissé waaw ci jour ba la may ne da nga jaar sama kër parce que suñu kër yi sorantewul dëgg la bu ko defee ma jaar waxtaan ak moom salaat sama oto dem ndeysaan ba ca koor gi la mucc ndeysaan waaw dimbali Sénégal nag dëgg la kenn mënul fàtte waaye nag li nga xam ne jàng nañ ko ci moom ñu jéem ko perpétuer parce que ñoom ñëpp dañuy dem waaye dañuy am luñ ñu bàyyi wallaay président am luñ ñu bàyyil de dafa am luñ ñu bàyyil man dama ko jàng ci sama àdduna chaque jour wallaay lu fi maam Abdou Aziz mi ngi fi li mu fi bàyyi mi ngi fi billaay moom kay bàyyi nañ fi alamin li mu fi bàyyi mi ngi fi wallahi te loolu yëpp dañ ko war a jariñoo li mu fi bàyyi mi ngi fi dañ ko war a jariñoo sëriñ Baara ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ ñu fi lépp luñ fi bàyyi mi ngi fi wallaay dañ ko jëfe dëgg la wallaay président loolu mooy am Sénégal ndeysaan cardinal Yacine Thiandoum bés bu ne ñu fàttali lu mu fiy wax wallahi Njaay kon kaset yi da leen koy teg di ko tegaat man d'accord naa ak Iran Ndaw li mu wax wallaay léeg-léegi dañuy jëlaat kaset yu yàgg yi di ko tegaat di fàttaliku démb ci mag ñi baax ñi ci Ndour ci liggéey bu rafet bi muy def ndeysaan man nag TFM yoo xam nga ne yow sama xarit waaw wallaay Adja Mati wallahi Adja Mati ndeysaan duñu ñaar dëgg la wallaay ndeysaan soxna Kalambay bi ma la koy wax ci bëccëg Kalambay kenn ci man la maa ngi koy jaal ko jaal waa Tiwaawan yëpp ndeysaan di ñaan yàlla Pape Malick ni mu meloon ndeysaan sedd macha allah ndeysaan boo koy nuyoo sax dafa am respect si nit boo xam ne man daf ma jaaxaloon ndeysaan ba pare di mën a déglu ndeysaan boo ko seetee yow yaay wax waaw moom dala déglu rek wallahi waaw kontaan nañu très développé kontaan nañu madame la présidente njaboot mu fi bàyyi ndeysaan yal na yàlla teg loxo ci kawam dëggal amin jàppale soxnaam ndeysaan jàppale Sénégal kontaan nañu yàlla na yooyu faw ma wax loolu daal mënu woon ñàkk xam naa li ci xol bi koo xam ne mi ngi ci TFM Chérif Dia waaw Chérif waaw xale bu baax la waaw dëgg la waaw sama xarit may jàppale sama liggéey bu baax ndeysaan parce que ñun nañ leen soxla ndeysaan gis nañ liggéey bu rafet bi ngeen di def jërëjëf waaw jërëjëf Innocence mas mi daal yàlla dimbala ñu mu jóge fi amin di delluwaat ci suñu liggéey bu normal amin projet yi président yëpp mu mën ko doxal jërëjëf kontaan nañu yàlla na yàlla fay la yàlla sàmm la
te yàggal la tamit tubaarkàlla ci boppu ñi nga xam ne nii ñoom la yàlla teg la dëgg-dëgg seen kanam yàlla na ko yàlla yàggal te yàlla yokk ndombay tànk yi ndax moom itamit ku nangoo liggéey la ku nangoo sonn ci Sénégal la Sénégal rek moo ko ñor moom tam ñu ngi ko ñaanal jàmm lu baree bari di ndokkeel tamit Alaaji Malick Mbaye gëm sa bopp moom tam ñu ngi koy ziar di ko bégge lu baree bari di ndokkeel tamit Nabou Yaay ministère ak Zanu Mbeng ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm lu baree bari waa kër Ndey Jaay Fatou Awa Adja Sanu Mbeng ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm lu baree bari waaye di am mbégte nag di wax ne tamit foog nu jokkoo ak ki nga xam ne kii mooy Alaaji Lamin Ñang muhaajiriina wal ansaar moom itamit ci mag ñu baax ñi nekk ci réew mi te xam démb ci la bokk bëgg na nu jokkoo ak moom wala nu jokkoo tamit ak Mohamed Seck mi nga xam ne tam mooy taawu xalifa bi Mohamed ñu ngi lay ziar Seck Mohamed dafa mel ne dagg na waaw nu indi benn élément wax ne tamit ndokkeel tamit bu baax a baax Sëriñ Mountakha ibnu Xaadim Rasul moom tamit macha allah yal na yàlla guddal fanam te sàmm ko moom tam ci mag ñu baax ñi sangu yu baax yi rafetal daf ci bokk lool tarbi yi nag wax dëgg yàlla wàcce boppam ba mag ñi xool ko tubaarkàlla ñépp xol yi tàbbi ci moom dëgg-dëgg mu ràngoo xalifa gu tedd gile ci mbaaxam ci yiwam ci teraangam moom tam ñu koy ñaanal jàmm nu jël Mohamed Seck Mohamed bismillah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Mohamed ñu ngi lay masaw bu baax a baax di la jaal. sunu góor gu tedd gi di Cheikh As Tidiane Seck. borom alxuraan. nga xam ne ñàkk ngeen ku yiw. wala ñàkk nañu ku yiw. koo xam ne kile àddina yépp ñoo xamoon woyof ga ak mbaax ga. yan kàddu nga ne mën a indil ci moom. waa xanaa di ko jaale àddina bépp. ndeysaan. di ko jaale ki nga xamante ni moom la yàlla teg tey si njaboot bopp njaboot gi muy son papa Abdourahim Seck. Abdourahim ndeysaan. di ko jaale. di ko jaale famille maam Ahmad Ndak Seck yépp. cey. di ko jaale tamit kilifa diine yépp. di rafetlu tamit yéen waa groupe Futurs Médias. rafet liggéey bu rafet bi ngeen def. alhamdulilah. ndax bi góor gi noppaloo. yéen a ma njëkk a woo muy waa RFM. dëgg la. waaw. di ko jaale àddina bi yëpp di xamal ne nag waa àddina bi ñoom ñoo ñàkk waaye ñun ñàkkuñu. ndeysaan. ndax bàyyi la boo xamante ni lépp lu ñuy defal ay doom defal nañu ko. ndeysaan. jàngal nañu alquran. tarbiya nañu si liggéey. ak jaamu yàlla. bañ xam ko. te it wax dëgg yàlla demam bi incha allah bettuma de. ndeysaan. ndax lu mat ay at. yàgg na di si waxtaan ak man. cey. ba yóbbu ma ba sa armeel ya ni ma fii laa bëgg bu ma génnee àdduna ñu denc ma fi. Allahu akbar. ma ne ko yàlla na yeex. ndeysaan. daan na ma faral di wax tamit bëgg naa boo leen may denc. pax mi na xóot lool. pax mi na xóot. waaw. seetetetet. dénk na ma ko ay ati at. daan na ma faral di wax ni ma bu guddee buy tëdd bul fay sa portable. bu ko fay. dee ko bàyyi noonu. ndax lu ne mën na xew. ndax lu nekk mën naa xew ndax la ma doon wax barki démb. allahu akbar. bi ma tàggoog moom. fekk feebar bi xaw ko sonal mu jógee Kaolack ndax barki démb rek la jógee Kaolack altine. waaw. ndax day faral def bu yoree tuuti xaalis ak dem Kaolack seet yi mbokk yeeg wala rëy yi. ndeysaan. defal leen teraanga ko ñekkuwaat. seetal lii. bi mu ñëwee nag si la yaram bi xaw a soppeeku. ma ñëw waxtaan ak moom naxanteeg moom ni ko dama bëgg ñu dem hôpital mu ni ma déedéet duma dem ma woo médecin bi xoolal ko yaramam ma woo médecin bi ndax ko nak ni ko. dama bëgg nga naxal ma ko ndax ñun buñ ko waxee dinañ la yóbbu hôpital du dem. ca yàlla. naxal ñu ko nak médecin bi wax ko mu ni ko déedéet duma dem. ma ne ko léegi kon nañ ko sampal pression ñu sampal ko pression benn bi ba mu jël ko ba booru timis nag mu ximli ko waxtaan ak ñun bu baax. ma toog fa ba guddi ma ne ko papa kon maa ngi dem. mu ne ma baax na. ma daal di ñëw bi ma ñëwee toog ba ay 3 heures du matin sama portable sonné. waaw. bi sama portable sonné rek sama xel jëkk a dem mooy lan ma doon wax naa ma sa portable bu ko fay ndax wax mun naa nekk waxtu bu nekk. cey waxi. xale yi woo ni ma ñëwal bi ma ñëwee fekk ko muy waaj. allahu akbar. di jàng alxuraan. xale yi sama rakk yi ni ma nañ ko yóbbu hôpital boobu man xam naa ni day dem.
ndax xam naa ne melokaan yi ma ko gis mu ngi si sukuraat. wallahi allahu akbar. waaye alxuraan la mujj di wax. ma ne xale ya bismillah nañ leen ko yóbbu xale yi dugal ko si oto bi ma topp leen si beneen oto bi si ginnaaw. xale yi jiitu ma ànd ak sama yaay ak sama soxna papa beneen bi sama tante. ndeysaan. ñu dugal ko si oto bi dem ma topp seen ginnaaw. matul 10 minutes. ñu woo ma ni ma foo toll man leen maa ngi ne sa ginnaaw ñu ne ma taxawal ñu wàññeeku man leen ñu wàññeeku ñëw. jigéen ñi song ma si digg àll bi bu ko yuuxu man leen déedéet bu leen yuuxu dal leen bu leen yee dëkk bi ñi dañuy nelaw guddi na. wallahi ñu ne ma lan la man leen yàlla def na li ko soob. tey. ñu wàññeeku ñëw ba ñëwee ba si këram gi si booru tali bi si route nationale bi. mu ngi si biir oto bi ak ñun suñ kanam la wàcce liggéey. xale yi xool ko ndeysaan am ak seen yërmale. waaw ni ma sëñ Maodo man leen xaar ñu ne ma dafa mel ne sama papa nelawul de. ma leen nelaw na ñu ne ma nelawul. ma bañ a werenteeg ñoom man leen waa kon yóbbu leen ko léegi si médecin bi mu seetal leen ko. ñu continuer ak moom dem si médecin bi xool ko médecin bi ne leen noppalu na. man leen kon buñ ko yóbbuwaat kër ga nañ ko wàccee si këram gii si télé bi. kon nañ ko wàccee si kër gi ay booru 4 heures. wàcce ko defar ko. ba bët set. loolu yëpp ci guddi gi la xew. waaw diggante 2 heures jëm 3 heures jëm 4 heures. allahu akbar boobu kenn yéegu ko. wallahi. ci nañ ko wàcce man ak sama ñetti rak. yu góor defar ko. ba noppi nag doo ko wax kilifa yi ñu ko doo ko wax yépp. waaw ñu koy jaale nag àddina bépp. démb ak tey réew mi amul benn këru diine boo xamante ni si réew mi. manqué nga. ñëwul jaale si ko. tey si ngoon rek sëñ Bass Abdou Khadir ñëw na fa ñëw fa teewal fa suñu waajur sëñ Moustapha Bachir. wallahi. ñëw jaale si ko. sama papa Cheikh Ahmed Tidiane Seck xalifa Maulana Cheikh Ibrahim Niass yónnee na fi porte-parole am sëñ Mahi Cissé. ndeysaan te rakk si imam Assane Cissé mu ñëw jaale si. nit ku yàlla baaxal sëñ Mahi Cissé. nekki noonu tamit. sama papa Abdoulaye Thiaw bu Laayeen yónnee na fa taawam Seydina mu ñëw jaale. Seydou ma ñoon daay. noonu la ko këru diine yëpp defee. sëñ Abdoulaye Thiaw Laay. waaw ñoom ñëpp nag ma dinañ ko jaale. ndeysaan. di ñaan yàlla na yàlla oyofal suuf si kawam. amiin. te taas ñi si barkeem. amiin Seck. di jaale tamit sama papa sëñ Mbaye si Mansour mu baax mi. rakam ju baax ji génn àddina sëñ Pape Malick si musidu bokk ndax ñu ngi doon wàcc sax dem ci waawoon jaale ji ko ñun tamit par yàlla def lii. seetal lii. ndax biñ demee ndeysaan bi ñuy mujjee gisanteeg moom man ak moom la woon ak sa papa. bi ñuy jaale ji. waaw sëñ Abdoul Aziz. Al Amin. waaw boobu lañ mujjee gisanteeg papa Malick si ñoo àndoon jaale ko. ndeysaan. di ko jaale tamit njabootu Seydi El Hadji Malick si yëpp. di jaale tamit sama waajur wii génn waa àddina bépp. wallahi. di sàkku si àddina bépp. ñu ñaanalal ma ko. yaa ñëpp yéen a ko bokk wallahi lay sax. waaw yaa ñëpp yéen a ko bokk. suñu bàyyi la woon. waaye bàyyi ñëpp la woon. wallahi. man nag wax dëgg yàlla. méttiwul si man. ndeysaan. méttiwul si man bànneex la. ndeysaan. est-ce que. méttiwul si man bànneex la. est-ce que. waaw ndax bu fekkee ni sa baay dafa nekk xalifa. nekk ak yow ay at. nga ànd ak moom liggéey te ñi nga bokkal dëkk bi yépp seede la seede bu rafet seede bi nga xamante ni moom lañ ma seedeel si buntu jumaa ji rek. dëgg la doy na sant yàlla. te ñi ma ko seedeel di sama baay. ñi di samay mag. sant ma gërëm ma xamal ma ni ma sa xilaaf ak baay merewuñ la si benn yoon li la war sa digganteeg. alhamdulilah. ko wone woo kenn ni lii sama baay ko moom wala wone woo kenn ni man maay taawu xalifa bi. lu dul toog ba lii weñ man leen nag bis bii moo ma gënal ay milliards. alhamdulilah Seck. ndax àdduna loo fi gis day jeex ba mu des nguuru yàlla. dëgg la de. ak xilaafa la nag. yàlla moo ko tegoon si loxoom. wallahi. jëlaat na ko si loxoom teg fi keneen. dëgg la. daan na ma faral di wax ne ma heure boo déggee tey beneen Seexu Canaba rek xamal ni man maa génn àdduna. est-ce que. waaw. amul heure bu may toog ak moom wala waxtu bu may toog ak moom te daawuma ko wax. allahu akbar. waaw. maa ngi sàkku daal si àddina bi yëpp di leen ko jaale. di sàkku si ñëpp ñu ñaanal ko. te ñaanal ma man tamit ak sama njaboot gi mu fi bàyyi. dëgg la. yàlla jubale ma ak ñoom ba kenn bañ maa dégg ak samay rak. alhamdulilah yàlla dina ko def Seck. loolu laay ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. yàlla dina ko def Seck.
di leen gërëm bu baax. jërëjëf sang bi kontaan nañu ci yow. seen émission rafetlu naa ko. jërëjëf ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax bég nañu kontaan nañu yàlla mi mën a sàmm yàlla na yàlla sàmm te tamit ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg ci kanamu njaboot gi yàlla dëgëral la bu baax a baax di ndokkel tamit xalifa bi Cheikh Abdou Karim Seck moom tamit tubaarkàlla yàlla na yàlla sàmm ko te dëgëral ko moom tam bu baax a baax di bég nag ak di kontaan di wax ne ñu ngi ndokkeel ak di ziar bu baax Abdoulaye Wilane maire Kaffrine nee na moom tamit macha allah mi ngi joxe njaalam ci sang yi tedd yooyu nga xam ne nii moom la ñu ñàkk yàlla mi mën a yéegal ci àjjana yu kawe yàlla na yéegal ci àjjana yu kawe di ndokkeel tamit ajatu Rama Diallo bu ajatu Ndeye Diagne Kale bu sama soppe ba dëgg-dëgg Alaaji Bakar Diagne bu samba yuga ma ca àll ba moom tam tubaarkàlla ñu ngi koo ñaanal yàlla yéeg ko ci àjjana yu kawe ya jarbaatam yi tamit nee na tamit ñu ngi joxe seen jaal te ko ci loxo ajatu Ndeye Diagne Kale mu baax mi di am mbégte tamit ak contentement bu baax a baax di ndokkeel ak di bég nag di wax ne am na sunu sang bu baax bu tedd bu nekk ci leen di Alaaji Lamin Ñang muhaajiriina wal ansaar Alaaji Lamin papa ñu ngi lay ziar bismillah asalaamaaleykum di ndokkeel tam Alaaji Malick Sy di bég bu baax a baax ci Moustapha Ndiaye Dambay bu Thiès moom tamit nee na am na mbégte di joxe tam njaalam ci sang bi asalaamaaleykum papa. ilayhi raaji'uun. ñang Alaaji Lamin. waaw. waa kay asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñang. waa koy Caam. ñu ngi lay ziar. ñu ngi leen di ziar bu baax. alhamdulilah ñang. waaw kay. Garmi Alaaji Garmi. waa kay ñu ngi lay ndokkeel ñang. di. alhamdulillahi rabbil alamin. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. est-ce que. Alaaji Garmi. waaw papa. gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ci ñunu ñàkk. ndeysaan. waaye Alaaji Garmi dama bëgg ñu jàngat ko. waaw. dafa mel na aaya moo wàcc wa fi kulli shay'in lahu aayatun tadullu ala annahu waahidu. lu mu firi. te aaya yàlla wàcc na ci. lii xew ci mag ñi fi jaar. wallahi ndeysaan. ndax dafa wax ni. circonstance bu génn. waaw. yàlla feeñ na fa fexe leen ba xam fan la feeñ. ndeysaan. fan la feeñ. moom yàlla borom bi tabaraka wa taala. ci won mag ñu am valeur ñu baax. ndeysaan. fa tabarakallahu. wóllëre bu rafet. waaw. ak wóllëre bu nu wekk ci loxo yàlla. waaw. ak wóllëre. boo xam ne mag ñi defante nañu ko. dëgg la. ba indil nu aaya bu mag. ci alxaaji Tafsir Sakho. waaw. ak Pape Malick Sy. ndeysaan. àndandoo bu maam Ilimaan Sakho àndoon. ak Seydil Hadji Malick ngir yàlla. kot pour jaamu yàlla pour liggéeyal yàlla. yàlla jël Tafsir Sakho. waaw. muy caatu maam Ilimaan Sakho. mu jot Pape Malick Sy. muy caatu Serigne Babacar Sy. ci ànd bu rafet bi nu àndoon ak Seydil Hadji Malick maam Ilimaan Sakho di ko jàppale ci liggéeyam. mu jël seen ñaari caat. ci benn semaine. rawantewunu semaine. kooku duñ koy jàngat. ndax ànd bi nu àndoon ci ngor ak yàlla ak diine. te yàlla rek raxoon ko. mu jël caatu maam Ilimaan Sakho. jël matul une semaine mu jël taatu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu wa allahu akbar est-ce que bon loolu njàngat la boo xam ni njàngat la événement bi dafa di événement bu doy waar boo xam ni yàlla daf ci jàngale waat pour jullit ñi waat dellu ci moom mbaax mi nuy wax lépp liggéeyu Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu kenn xamul fan la jóge nga xool ñi topp ci gannaawam yëpp di ay waliyu kenn ku nekk sellaayam ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu warda ni mu jëkkee remplacé Seydil Hadji Malick taxaw ci liggéey boobu tax
Seydi El Hadj Malick daan wax naan kër gi santul si yàlla la sant. allahu akbar yàlla jooju nag. waaw moo ñëw. jël ñaar ñi nga xam ni kii caatu Ilimaan Sakho la kii caatu Sëñ Babacar Si ci benn waxtu. est-ce que. jëleti nit ku baax. wallahi muy nit koo xam ne ci alxuraan rek lañ ko xam. te alxuraan dafa di. loo xam ni dafa yóbbu jamono ba yowmal xiyaam. waaw. te yàlla waxoon ci alxuraan ni. aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fii buruujin mushayyada. lu mu tekki. kenn mënul am chance doonte duñu la jël dugali ci biddéew yéegale ca kaw yàlla nee na bu waxtu wa jotee danaa la jël te kenn du ko yëg. allahu akbar. événement bii nag feebar bi. ndax yàlla war a fi kéemaan yoo xam ne nanu ko jàngat. pour jàngaat ngor ànd ci ngor ànd ci diine. boo mu jël ñaari caat yi nga xam ne seen liggéey yëpp mooy toogaloon fi mag ñi. papa Abdoul Aziz yal na yàlla dooli leeram. amiin allahumma amiin. dafa ma daan wax ni ma Alaaji Lamin. booy bindati di leen bind ci wolof. tey bind ci magi Sénégal yi. te ngeen koy bind wolof. allahu akbar moom Alaaji Abdoul Aziz. rabbi alsalaanu. ni ma nang ci woy. ma ni jaaraama mag ñi fi jaar seen jëf yi na rafet. tool yi ñu bay noo ko góob nan dolli mbay mu rafet. tool yaa ngi naat dootu booy nan tànn ñax bu mu rax li mag ñi bay mooy donop ku bugg tool bu du rax. jaaraama Alxaaji Malick Njoogo Ousmane sa tool ya leer na te naat na yëpp na Ousmane. xoolal ci mag ñi mu yar xam-xam bu wóor la ñu naan ku nekk bay nga sa tool leeral la Maodo ba woon. xoolal ko jiitu ja ñoom gannaaw jëmmam kay donoom niroo ko doon rasulullahi mooy turandoom xalifatul xayri wal muxtaari moo di donoom koo koy jot Papa Malick ndeysaan jombewul ku mel na ko Papa Malick ak baax gi ñuy wax ci moom yépp dañuy dem ca dàtt ba mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu yàlla daf nu baaxee alxaaji Tidiane Ñang ku nekk xam na digganteem ak kër Seydil Hadji Malick duñu ñaar kenn Serigne Babacar daf ko dénkoon waalo ñoo daan ànd ñu nekk ci xale yu tuuti ñoom si yéen du ñu am teraanga baax. garmi. Alxaaji Tidiane Ñang. Alxaaji Tidiane. yàlla daf ko dëkkal ci biir këram muy këram gële. nga xam ne. ca Ndar. Serigne Kunta. waaw radiyallaahu anhu warda. waaw. këram googu la jëloon jox benn néeg ba Alxaaji Tidiane Ñang dëkke benn néeg ba. est-ce que seetal lii. daaw reer guddi àjjuma mukk moom te Alaaji Tijaan jógewul Ndar ñëw reer ak moom guddi àjjuma man mii da laa àndal ma nekk xale bu tuuti mu téye sama loxo cey mag ñi ñoo rafetal pour wax la sëñ Abdou baaxam gu mu baax waaw keroog ba nuy inauguré gi Touba jumaa ji mag ja sëñ Fàllu joxoon waaw daf ma woo ni ma ñëwal ñu ànd dem Touba keroog boo xoolee film yi xale ba nga doon tuuti man la sëñ Abdou téye sama loxo côte à côte pour ñu inauguré bon xam naa kër gi dëgg la de mu jox ko këram kër ga tey maa ko doon si yéen kenn mosu ci wax dara bi fi Serigne Babacar jógee ba tey mi ngi sama loxo man mii tey mu jiite njabootu Alaaji Tijaan di xalifaam xam naa ci kër gi Pape Malick mi bi ñuy ànd booba beere la ñuy sol nekk xale yu tuuti allahu akbar est-ce que bu ma ñëwee guddi àjjuma sëñ Babacar yónnee ñu teeru ju ni Ndar pour góor gi ñëw jox ko responsabilité ba mu ko jox ca waalo ñu ànd di ko def Cheikh Ahmad Tidiane si mii PSS man mii la góor gi yónnee boole maag Serigne Cheikh ñu dem waalo def toj fet pour liggéeyu Seydil Hadj Malick bon xam naa ci dara booba maa ngi Pape Malick mii beere lañ doon sol bon xam naa ci moom loo xam ne mënuma ko wax waaye baaxaayam duñu ko li Cheikh Tidiane wax moom dafa judd rek ñu mooñ ko ci mbaax sëñ Babacar ku mu dem ba def la sa ci xolam ndeysaan jox ko Serigne Cheikh ni ko jàngal ko alxuraan Serigne Cheikh a ngi nettali benn bés dama ko domp ni ko nag bu ko góor gi yëg waaye góor gi ni ko Cheikh joxuma la Papa Malick pour nga koy domp ndeysaan dégg ngeen ko ci réseau yi est-ce que seetal li ndax bëgg ko ndeysaan foofu la ko mooñe maa ngi moo daan ànd di sol beere du tey ndeysaan ndax bu góor gi daf ma daan yóbbaale guddi àjjuma googu man rek maay rax Serigne Babacar ak Alaaji Tidiane ca reer ba Serigne Babacar nga xam ne moom lépp waliyu la toogaayam waliyu la waxtaanam waliyu la tegginam waliyu la lépp lekkam nag moom kenn xamul lan la ci àddina dëgg la li nga jox ko tariqa bi bon xam naa Pape Malick Gueye kan wallaay fa gën a baax gisuma ko ci àddina waaye nanu xool fa nu ko mooñe waaw fa ñu loxo yi mu jaar ku mel na Cheikh Tidiane ni mu mel
moo tax ma naan ka alim bu mag bi Cheikhuna Tijaani ibnul Xalifa Maliku Sudaani woy naa ko woy wu kawe man xam naa kër gi fi laa juddoo fi la ñu ma mooñe ndeysaan sëñ Babacar jox ma wér ci loxo boppam maag góor gi Alaaji Tijaan rek gannaaw ba ñu reeree ba pare kii kenn mënul wax bàyyam mais da ngay xool datt ba bon ànd bu rafet ak ànd ngor bi nu ànde woon moo tax mu boole tafsir Alaaji Tafsir Sakho muy caatu Iliman Sakho Papa Malick muy caatu Serigne Babacar ñu jël leen matul semaine xam naa ni daal koy jàngat boobu nag liñ ci war jëlee mooy mbaax ak ngor ak jàppante ak soppante waaye li xew ci jamono bi ñun xale yi ndaw yi duñu war roy mag ñi ci lan am na solo di ñang jub ci mbaax ci bëggante ci bañ jëwante bañ nekk ci yooyu di kile mag ñi duñuy moroom dara jaru ko ci wallahi dëgg la wallahi dëgg la ñu fi am yëpp mag ñi lañu wallahi dëgg la wallahi dëgg la rawatina Alxaaji Tijaan fa tabaat xam naa ne daal Alaaji Tijaan nitu yàlla la boo xam ni kenn xamul fu mu toll wallahi mu jël nag mag ñi pour wonu ni nanu delluwaat baax nanu delluwaat bëggante nanu bàyyi xuloo yi nanu bàyyi xeex yi nanu bàyyi xaalis dëgg la xëccoo xaalis rek dara jaru ko ci àddina dara jaru ko Alaaji Lamine Ñang am nañu jikko jooju alquran dafa ni innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum ndeysaan wajilat qulubuhum mooy fexe ba am réseau ci sunu borom tabarakallah ndeysaan wa ida tuliyat alayhim ayatu bu ne allahu akbar nga pare dem jaamu ji yàlla ak topp yàlla du benn déedéet jaamu yàlla garmi ak topp yàlla du benn topp yàlla waaw mooy nga jiitu fajar waaw di zikkar ci yàlla guddi gu nekk yàlla dafa naan malaaka yi kan mooy jóg julli ñaar rakk ma jéggal la ndeysaan kan mooy jóg jéggalu ma jéggal la ndeysaan kooku mooy topp yàlla jaamu yàlla mooy li mu la sant julli woor asaka dem màkka boo ko def dëgg waxtu juróom ak ponk lislaam yi defee du benn mag ñi ci loolu lañ dëkkoon dëgg la moo tax tiitnu fii tiitnu ëllëg dëgg la boo gisee Pape Malick fa tabarakallahu ni mu mel xamoon Tamsir Sakho waaw li ñu wax ci moom ndax ma suma teq yow xam nga suma digganteeg wallahi Tamsir wallahi ndeysaan xaji bu saax fu ma fekk ci bitim réew ci man lay dal Tamsir Sakho maag moom ñoo defandoo lépp cey bon ñàkk nañu wallahi ñaar yi sët yoo xam ne liñ doon jëriñ Sénégal bare na wallahi ku fi dégg yàlla ñooma ku fi xàmmee yàlla ñooma ku xam dayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxaaji Tafsir Sakho ak alxaaji bu Sakho xam naa daal alxaaji bu Sakho fu ma fekk ci man lay dal bu ñëwee ni ma jógal ñu nafar ndeysaan mu ni ma doom yéen duñ leen war toppatoo ndax bu nu génnee àddina ngeen remplacé nu waaye remplacé nu ci yàlla ak yonent bi jàngal nit ñi tawxiid pour ñu gëm tawxiid Sénégal jot na sëkk ñu gëm tawxiid jot na sëkk ñu jàppante ci yàlla dëgg la léegi docteur yi neen nanuy raxasu bi bare na ñu ngi koy coow waaw génne naa si benn waxtaan wu yaatoo waaw génne waxtaan woowu mooy yonent bi sallallahu sallam garmi raxasu bii ñuy wax xam nga yonent bi kañ la ko wax waaw yonent bi sallallahu sallam bu ñëwee ci njàpp dafa indi njàpp raxas leen seen loxo alxuraan dafa ni ida qumtum ila salaati boo jógee di julli faxsilu wujuhakum faxasal sa kanam waaw yonent bi ni bon dama ciy def set bala ñuy raxas kanam ndax farate yi foofu la ko yàlla waxee mu daal di wëlbateku ni raxas leen seen loxo ñaari yoon muy sunna ci njàpp loxo ndeyjoor ñetti yoon ba ci fi ngay takke montre waaw gémmiñ nga doon waxee raxas ka ñetti yoon muy sunna sarax ndiku leen ci seen bakkan li leen doon xeeñ muy sunna ñu agsi nag ci farate yi mooy buy yëkkati ndox jëmali ci sa kanam waaw kooku mooy premier farata waaw nga xëpp ko ci kanam gi raxas ko ñetti yoon muy deuxième farata waaw nga jël fa nga doon takke montar ba jëm ba ca conco ba muy troisième farata waaw nga jëm ci bopp bi ale bi di farata dellu si di sunna ndeysaan nga duggaat ci biir sunna ñaari nopp yi pour maladie bañ a dugg
jóge ca dem ci farata ñetti farata yu mujj yi muy juróom-ñaari farata raxas ndànk raxas tànk gaawtu bi ngay gaawtu ak ragg bi ngay ragg cër bi bon yonent bi raxasu bi docteur yi yónnee tey kañ la ko génn woon ci njàpp ndeysaan sunu baay boobu di alaaji Lamin Ñang bu alaaji Tiijaan Ñang nga xam ne soo déggee oto yaa ngi départ ñu ne fu nu jëm ñu ne ñu nga jëm Pout ña nga jëm ca gàmmu ga nga xam ne nii moom la ko way juróom ba bàyyee di alaaji Tiijaan muhaajiriina wal ansaar ma ndokk ci nag rakkam ju baax ji alaaji Lamin Sow moom tam maa ngi ko ziar ñang di ko ñaanal jàmm lu baree bari di am mbégte tamit ci sëtam bu baax bi nekk ci Nord Foire moom tam nga xam ne yàlla nee na rek ak bëgg jaam yi ba am jàmm ci la nekk di bég ak di kontaan tamit bu baax a baax di wax ne xam naa ne dañuy jël nag sunu soppe bu mujj bi mu ngi ci ligne gi waaye di wax ne daal alaaji Lamin muhaajiriin wal ansaar màkk la gën lu ko waroon rek tëgg-dëgg te mag ñi bàyyi woon ko ma nga ca kon ñu ngi ko ñaanal yàlla guddal faram te sàmm ko di wax ne nag li fi jot ci téléphone yëpp tubarkalla mën nu ko faram fàcce waaye am na beneen soppe bu nekk ci ligne bi xanaa nu jël ko rek asalaamaaleykum Sidaj Malick waaw maa ngi lay ndokkeel donay paate merci jërëjëf maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm lu baree bari jërëjëf waaw ndax baax dafa am solo waaw te dafa am loo xam ne lii soo ko doon ne ci mag ñi da nga ko war di wéyal te yow li nga doon ci mag ñi yaa ngi ci waaw koy dañ lay jox kàddu gi rek di wax ne daal ñàkk nañu sunuy sangu yu tedd yoo xam ne yii tubaarkàlla yàlla moo leen joxoon moo ko jël te kuy may sa bopp loo yàlla may nga jël jërëjëf gar mi d'abord dama lay delloo njukkal yow di wax ni nit ku baax nga alhamdulilah nit ku généreux nga nit ku yiw nga alhamdulilah parce que il faut ñu def ndànk bu baax ci yéen ñi toog ci télé yi parfois ngeen waxal nit lu baax lool ci gàtt xel defee ni dafa am lu dox seen diggante wallahi ndeysaan fekk na xamuleen sax fu biroom nekk wala fu këram nekk wallahi yàlla dogal na ko de mais loolu il faut que c'est que ñun il faut que ñu dama ci laay dugg ci sujet bi ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu sant yàlla d'abord ndeysaan parce que tënk nga ko léegi yàlla lu ko neex mu def alhamdulilah ki def batu la Joola def deuxième guerre mondiale lu ko neex mu def billaay dëgg la billaay sañ na ko donc li nga xamante ni moom moo am solo mooy ñu rafetlu d'abord bi ñu yàlla defee ay sénégalais ndeysaan jox ñu ay valeurs yi nga xamante ni ñi dem Afrique tuuti xam nañ ni bariwul fu mu am ñuy jaale bu baax li ñu bokk d'abord muy góor gi Tafsir Sakho ndeysaan ku yiw wax dëgg dañu am niveau yu bëri yuñ ci mën a waxee parce que man dama wax ni suñu waajuru góor yaa ngi koy wax léegi Alaaji Paate Mbay wallahi 1916 lañ ko jox Seydil Hadj Malick 1916 allah akbar mu am fukki at ñu jël rakkam Alaaji Mbay déggan di papa yi Abdou Aziz Mam Fama boole leen jox leen Alaaji Malick est-ce que seen maam ji ñuy wax nu mu tuddati sama maam Medoune Mbaye mi leen jur Medoune waaw moo leen yóbbante ñu yónnu leen ñu leen am na benn góor gu ñuy wax Alaaji Malick dama bëgg ngeen dem may ma la ko ñii ni leen ñii seen yax laa leen laaj est-ce que loolu mois de mars 1916 la 16 est-ce que mu yëkkati leen ni soxna Sufeetu mu ne ko labbayka mu ne ko wol Mamadou Mansour waaw Mamadou Mansour ni labbayka mu ne ko ñaar ñi jox naa le ko ni ma lay laajee ëllëg Abdoul Aziz mi ak Habib noonu laa lay laaje alaaxira noonu laa leen di laaje Paate Mbay mi ak Alaaji Mbay mi Alaaji Mbay est-ce que loolu du tey déedéet buñ koy fàttali aussi du fàttali wuñ ko pour mu nekk grade mais charge la dëgg la parce que ñaar rekk a am diw yaay doomu diw ñu ne kii de
yow nii rek nga mën a mel wala nu mu mën a mele nii. wallahi est-ce que. donc alaaj kër Seydi Hadj Malick damay wax ni ñun. ba max moo ñu fa dugal jañax duñu fa génne. ndeysaan est-ce que. mais ba tey loolu taxul sax ñuy wax. mais dañuy cadrer pour mu leer. dëgg la. parce que suñu waajuru jigéen tamit noonu la mel kër Alaaji Malick. dëgg la dëgg la jox ko Alaaji Mansour. def naa ne moom addiya lañ ko joxe. mais ci mag ñi niñ daan doxee. man suma waajuru jigéen fóotal na paaseel na toggal na Cheikh Salif Mbacke radiyallahu anhu. allahu akbar. fii ci Thiès. seet yooyu nag bu ñu koy fàttali day baax nit ñi xam ni yow fàttewoo sa bopp xamoo sa bopp. parce que bala nga naan gëm sa bopp da ngay xam sa bopp ba pare. waaye dëgg la waay. sinon ab ku dul xam ngay doon. kon yaakaar naa ni bu ñu ñëwee ci Cheikhu Thiénaba bi démb ma fa demee di jaale. dañu ni man ndekete nawet bu ne suma waawu juru góor daan na fa ñëw def fa ay fan. Cheikhu Thiénaba li ñu gën a booleeg moom mooy président Macky Sall li ma dénk muy maison de l'outil biñ ci njëkk a ubbi. waaw ñu ngi ko ubbi Thiénaba moom moo ñëw yable biñ koy inauguré yabal ni bu dee da ngeen ko fay njëkkee day dina barkeel boobu maison de l'outil benn la woon. ñu tuddee ko Amari Ndak Seck. 2012. léegi am na fukk ak ñaar yu ci am. seetal lii est-ce que ñaanu mag ñi ku koy wax. wallahi kanam rek lay jëm. kon. góor gi Tafsir Sakho moomu. waaw ñu ci ñëwee tamit ak Ibou Sakho suñu waajuru góor waaye na tagg na Rasulaay ba taay moom mu firi ko. seet Alaaji Paate. Pape Si Malick mii. ak suñu nijaay la ci ñun presque. ndeysaan. donc te moom nag bu ñu ñëwee ci moom mujjee ci. dama koy wax ci benn rajo sànq ma ni leen Pape Si Malick. il était élégant. loolu ndeysaan. mais il cultivait l'élégance sur toutes ses formes. élégance dans la mise élégance dans les propos élégance dans les relations humaines. parce que nit dina sol yëre yu rafet loolu. ndeket dëgg la te amul élégance dëgg la de. moom dafa élégant ci. li muy sol. élégant ci li muy wax élégant ci digganteem ak nit ñi. dëgg la. mais il était urbain bu ñu la waxee nit ku civilisé am na mais urbain. dafa ëpp civilisé. Pape Si Malick il était très urbain. donc man li tax may wax yooyu yëpp nag bu ñu ko effacé ba pare mu jàll. waaw Abbé Jacques Seck dégg nga sànq li mu wax. wallahi. kon ñooñu ñi ñu fiy wax nii. man bëggatuma leen a tënk sax ci diine rek. parce que réew mi moo soxlaatul ñuy wax ci. pas-pasu diine ak pas-pasu tarixa kese. déedéet. il faut ñu jëm ci kaw parce que addunaa ngi tas te li koy tas yëpp mooy parparloo. diw ak diw. sama sëriñ ak diw ak diw. wallahi alors que mbir mi dafa dépassé loolu. wallahi nit nañu viser nit. te li may bëgg a wax Garmi li tax sa émission yu mel nii nga war ko après ñu koy multiplier. mais Garmi mënuñu dëkk ci ñun xoolal ñi ñu ñàkk boobu ba léegi. wallahi ci lu wér. ku ci am rek jooy nañ la. témoigne leen ci yow. après jàll nañu. Sénégal mënut a continuer nekk réew mi nga xamante ni day neex a dund naqaree dund neex a dee. booy dund li ñu xam ci yow ci lu baax ku ko wax. wallahi coggu nga dafa am loo soxla. wallahi boo faatoo tey ñu jëwal la sa yu baax yëpp wax ko te fekk na lañ lay waxal ci ba nga faatoo mooy dëgg. ndeysaan. ci te yamul ci ñii rek. Ousmane Tanor Dieng dama lay wax. wallahi ca yar ga ak yiw ga. ku xeex li mu xeex yëpp ci politique xeex ko ba mu jeex. wallahi ku yor li mu yor xam yëpp ci politique. ba dem tey la nga xamoon yëpp nga def ko fret yóbbaale. amul dara lu ñu la mën a waxal. wallahi mais dafa war a jàng nag ñii politique képp kuy politique ñu jàngal la ni la booy politique war ngaa mën a mel ni Ousmane Tanor Dieng exemple rek laa joxe. bilay dëgg la. Pape Si Malick moo ci mujj. mais Cheikh Saliou Mbacké. li mu dund ak fi mu jaar dafa war a baax suñu valeur u mag yooyu. wallahi ñun nag bu fekkee ci nii rek lañ koy teg. tey li ñu am. ku ci li ñu am kenn amu ko. mais am tey li ko ñu am. mbay am ko. te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo gën. billaay di ko wëri sax moo ko gën. te gis nga suñu valeur yi ñu am nii man ni ma gisee muy demee nii. nii rek lay demee. bu demee ñu def levée du corps. après ñu jooy. après ñu wax ñu baax lañu après ñu jommi. après ñu tëj après ñu avancé. alors que tey liy taal dëkk yi ñu wër. mën ñu sauver mi ngi ci suñu loxo il faut ñu revisiter
li mag ñi bàyyi ak nit ñi ñu baax ñi nit dina dund 30 ans Pape Babacar Mbaye je donne un exemple. li mu fi def ci politique xaatul dundul 40 ans. mais donc dama bëggoon man ci li may conseil idée bi may am rek mooy. nañu wër ay bis. gar mi day toog ci rajo. ñu toog. keneen toog feneen Bécaye Mbaye toog feneen ñu waxtaan ci nit ñi. indiwaat leen ci ay occasion. c'est important c'est très important. donc je pense que bu dul loolu. comme li ma wax la rek nii rek la ñuy def. wallahi après ñu nekk ci émotion bi. ñu jooy ñu seede ñu wax ñu mel ni tey la. ndeysaan. demee bu beneen amee ñu jëlaat boobu. ndeysaan te duñu jëriñ dara te nag fi ñu toll ni Afrique. ni mu tàngee nii ak ni mu demee nii. wallahi tàng na de ñun dañoo soxla loolu pour mën a tegwaat ci yoon wi. dëgg la. parce que ñi ngi jàdd quand même il faut le dire ñu ngi jàdd ci wax. wallaaw. ñu ngi jàdd ci léegi. ku fi amul fit Sénégal ñaar ku fi amul fit doo ko def. déedéet. mooy ku fi amul fit doo gor suñu takkal doo ko teggil tuuma. dëgg la. ku fi amul fit. sa xalaat doo ko wax. doo ko wax da ngaa ŋàññi nit. mais après bu nit ñi faatoo nag léegi ñu bëgg ko teg donc baax na. yàlla moo ni lu xam lu ngeen xam ci lu baax wax rek. wallahi. mais baax na mais bëgg naa ñuy dellu si waat loolu nag xam-xam bu sew la rek bu ñàkk solo. bu ma bëgg a partager ak nit ñi. ndeysaan. ni leen baax na suñu nit ñi fi jóge. dëgg la. ñuy jël temps di leen jàngat. dëgg la. pour ñu nekk des exemples ci benn moment. dëgg la ndax nit ñi mën ci roy. en tout cas mi ñu ngi lay. kontaan nañu. félicité bu baax. kontaan nañu. maa ngi lay encouragé bu baax. dëgg la. yaa ngi def liggéey bu am solo. alhamdulilah. et comme ni ko olof di waxee. nu mu tuddati leket deful lu gën pepp. déedéet wallaay mbay. li nga def nii. ku deful lu mel ni lu def nii deful lu gën li ngay def. alhamdulilah. la reconnaissance est un attribut divin. dëgg la nit ñi di delloon te njukkal di waxante li fi nekk. dëgg la kontaan nañu. leen di sant Alaaji Malick. merci beaucoup jërëjëf. Alaaji Malick waaye tamit di la delloo njukkal lu bëree bëri am na baat bu ma la waxoon boo xam ne bii xam naa ne yàgg na sax mën nga ko fàtte ne yéen il faut ngeen dëgër bu baax a baax te góorgóorlu ndax mag ñi buñ dee yëngu ci dara te bu nu gëstoo duñu gis ndaw yi su fi mag ñi jeexee loolu dafay niil te ñi réew mi am yaakaar ëllëg tubaarkàlla da nga ci bokk kon ñu ngi lay ñaanal baax yàlla sàmm la te yokk sutura te jàmmal la waaye di wax ne daal xanaa di am mbégte rek di wax ne Seydou ca Paris nee na bég naa lool Amadou Mbaye Garmi ci émission bu mag bilee di ci ndokkeel tam Mami Thioune bu Maguette Diop princesse moom tamit kontaan na lool Adja Kiné ak Aji Maguette ñoom ñëpp kontaan nañu bég nañu lool ak dëgg-dëgg Abdoul Aziz Seck ca Mbambilor moom tam kontaan na Basirou Fall taximan moom tamit nee na Amadou Mbaye Garmi bég naa lool tey waaye di ndokkeel tamit Aïda Diaw di joxe njaal ci way juróom bu baax boobu mu ñàkk ñu di ko jaal dëgg-dëgg famille Diassé yëpp waaye nag di ko jaal Aïda sama jigéen bu baax boobule di wax ne tamit ñi ngi am mbégte ak contentement ci soppe yi nga xam ne ñoo fi jaar yëpp xam naa ne bu nu tàbbee rek ci l'abbé Jacques Seck di ndokkeel tamit ñi nga xam ne tubaarkàlla ku nekk jaar Alaaji Lamine Ñang muhajirin la walan Sarr soxna Innocence Tap Ndiaye dëgg-dëgg ak Alaaji Saliou Dia ak soppe yi nga xam ne ñoo bokk ci nekk ci kër diine yi ku mel ne Alaaji Madické Niang moom itamit ak ñi nga xam ne tubaarkàlla ñoo jaar ci émission bi yëpp Mouhamed Mbuub ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar Mouhamed Seck ñoom ñëpp maa ngi leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di wax ne daal àddina yëpp kontaan nañu di wax ne ñi ngi ñaan daal li xew dëgg-dëgg yàlla na fi gëj nee na mënut a ñàkk de waaye daal gëj fi daal dëgg-dëgg ku ne sañ na koo ñaan yàlla kon li xew daal yàlla na fi gëj tubaarkàlla ndax sunu mag yi nga xam ne ñoo fi desandi ñoom ñooy sunu dëgër laay ñooy kenu yi di ndokkeel nag bu baax Papa Samba Thiam di ndokkeel bu baax tamit ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci émission bu mag bile ñaanal leen yàlla jàmm ñaanal ko tamit kilifa gi nga xam ne tubaarkàlla mooy kilifa gi nga xam ne tubaarkàlla moom la ñu yàlla booleel nga xam ne réew mi daf ko bàyyi xel réew mi daf ko jox cër réew mi daf ko boole ci dundam su réew mi amee jàmm
moom am na jàmm su réew mi kontaanee moom kontaan na waaye cër tam bi mu waxoon ne moom la waxoon ne digganteem dina ko doxal ak kilifay réew mi ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di këru diine yi wallahi lazim fi mu tegoon tànkam wàccul te wax def nag as gor rek moo ko man bi noo inauguré kër gi fii sang bu nekk jaar na fi ña nga xamee ni tëgg-dëgg moo jiite xaadir yi moom ci boppam sunu sang bu tedd boobu teew si ne fii alaaji Maodo si ibnu Seydi Abdoul Aziz teew na fii et tant d'autres amul benn buntu kër boo xam ne bile jóge woo tubaarkàlla ci pays l'islam bu mag ñëw fekk si ko fii tubaarkàlla mu ne leen daal di ngeen ci am cër boobu nag doxal na ko ak yéen ba mat sëkk kon dañ koy ñaanal yàlla mën a sàmm yàlla mën a dimbali yàlla mën a aar yàlla noo yàlla aar sunu kilifa gu tedd gi di président Youssou Ndour wallahi lazim koo xam ni kile amul benn xolu ki ñaan nu employé mel ci mbaax moom kontaan na sunu wootee fii ne danoo am réunion su oto yi rangee ba gaare ci ngay xam ne daal dëgg-dëgg ki jëf lii dëgg-dëgg amul benn xolu ki ñaan lu employé mel rek yéene nag ko kon moom itam ñu ngi ko ñaanal yàlla dëgëral ko bu baax a baax di ndokkeel nag kilifa yi ne ci kër gi yëpp xam naa bu nu ko tegee ci loxo njaga mi nga xam ne tubaarkàlla émission bi moo ko coordonné ànd ceeg magam yu baax yi la buuba ànd ceeg doomam ju baax ji la biraan dina yóbbaale ñëpp géew di ndokkeel nag papa Samb Thiam bu baax a baax ak xale yi nga xam ne nii ñoom laa àndaloon ci émission bi di wax ne daal émission bi incha allahu taala ci kanam tuuti lu jàlloon te raw ci nit da nga ko mën a dégluwaat ndax danañ ko tegaat ci kanam tuuti tubaarkàlla di ndokkal tam papa an bu baax a baax ndax moom itamit tubaarkàlla tàbbi woon na ci émission bi et tant d'autres ñoom ñëpp daal képp ku dugg daal ci émission bi Amadou Mbaye Garmi mi nga lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm lu bare bari di wax ne rek lem neex na waaye du jiw da ngay càpp rek macc ku naan bitel bi daanu foofu daal ci la seen soppee la Amadou Mbaye Garmi tàggoo di leen ñaanal guddik jàmm